booloo naatal université bu Touba ci sëriñ Moustapha Mbacke mu sëriñ Abdoul Khadar Mbacke jiite ko def jëwrinam sëriñ Mourtada Mbacke tey jii nag ginnaaw bi lenn ci ay bâtiment àggee fii ci université bu Touba loolu kat moo tax booloo naatal Touba ñëw tey jii ngir continuer seen jëmbat bi nga xam ne commencé woon di ko jëmbat lenn ci bâtiment yi nga xam ne àgg na loolu nag tax tey ñu def équipe bu takku ñëw fii ci université bi di jëmbat lenn ci bâtiment yi nga xam ne egg na ginnaaw bi ñu jëmbatee nag ba àggal yëkkati nañ fi ay kàddu yu am solo muy soññee ak ñaax mboole mbokki talibé yi nga xam ne bokk nañ ci kuréel gi di booloo naatal Touba ak ñi nga xam ne bëgg nañ cee bokk ci xamagun fu ñuy jaar ba bokk ci. tey jii nag dañ fee ñëwoon tey ngir bâtiment yoo xam ne nag ñu ngi jaar ci loolu sax di nuyu bu baax Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Aliou mii nga xam ne mu ngi féete suñu tamoñ bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi féete di saytu liggéey bi am bâtiment yoo xam ne dafa àggoon ba ñu fa jëmbat ay garab bokk na ci bâtiment bi ñuy wax bâtiment témoin bi mooy bâtiment ñi ëpp ci liggéey li ëpp ci liggéey bi ci moom lañ koy dippee ak bâtiment yi nga xam ne opération économique ñoo ko doon def tam topp mooy ñu ñëw ngir def ay garab am ci wàll gu nopp yoo xam ne àgg na ba noppi booloo naatal Touba war a ñëw ngir taxawal garab yi moo waraloon ñu xëy si fi tey ànd bokki talibé yi ngir ñu taxawal garab yooyu ci liggéey bi boo ko defee ñi ngi soññwaat nag mbokki talibé yëpp ñoo xam ne kon liggéey bi day dox ànd ak doxu université bi maanaam taxawul wenn waxtu booloo naatal Touba waxtu jël mi ngi dajale ay garab bu ñu xoolee ci suñu ginnaaw dinañ seen garab yooyu nga xam ne moo fi taxaw garab yooyu booloo naatal Touba moo ko fi indi am nañ fi benn pépinière bu ñu war a waajal boo xam ne moom it limu garab yu bare bare lañ fi war a def am nañ pépinière boo xam ne ma nga ca ndindi ay junni garab fi mu ne loolu liñ ci jublu mooy rek bëgguñu wenn waxtu woo xam ne dina am pàcc bu noppi ci liggéey bi ñu ne ñëw leen taxawal garab yi ñu di ko wëri loolu moom jàpp nañ ne sëriñ mu musal nañ ci kon liggéey la bi yaat boo xam ne ñu ngi ci tàllal loxo bokk jullit yëpp di ci tàllal loxo bokk yëpp mën a nekk ñu xam ne sëriñ Touba la du liggéey bi rajo xit ma nag ku ko defee sëriñ moom la la ci war mooy xëy nekk fi rek lay fay nga sëñ doo ko gàddu foofu dama wax ne liggéey sëriñ Touba li tax dara yëmut ak moom boo demee ci xasida gi sëñ bi tuddee jasaawul ihsaan lil xuddaam mooy fay gi si mbaram di fay ñu koy liggéeyal kon tàmbalee rek dafa wax ne li saaka dafa wax ne li saaka xultu taaliban min al karim jasaauhum bi jaahi dil jaahi azim te la jiitu muy wax la dafa wax ne hada wa innil yawma zuri daai wa zu mahabbatin li haulaai dafa wax ne tey li ma tax a jóg mooy dafa am gaa yoo xam ne dama leen a gërëm goo xam ne daa jur ak cofeel gu jóge ci man jëm ci ñoom mooy ma sopp leen boole ci sopp googu ma leen sopp nag ak gërëm li ma leen gërëm moo tax ma di leen sàkkul yàlla mu defal leen lii doog wax li saaka xultu taliban min al karim kon maa ngi sàkk suñu borom mi nga xam ne mooy borom fay gi taman lépp yàlla na ma leen fayal ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay yooyee nag bay yooyu ko topp yëpp ci lay ñëw ci ginnaaw ga ñaanal yëm leen di ñaanal gëm yàlla gu dëgër islam ju ngi nangu ihsaan ju rafet ngërëmal yàlla fajug aajo adduna ak alaxira ak yu bare yoo xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci xasida googee loolu nag liggéey bi bokk na ci liggéey yi ñu yaakaare amee loolee yàlla ñu ko suñu borom bokk defal ci barke sëriñ Touba sëriñ Cheikh Gueye garab te ku fa siw lool suñu borom baaxe ko mu am xam-xam gu aju ci wàllu garab ñëwoon nañ fi defal formation am mbooloo ci biir kuréel gi jàngal leen nan la ñuy jëmbate garab ak nan lañ ko saytoo yemuñu ci waaye jaayante nañ ñoom waa France ak bokk yam àndal jëluñu emploi yoo xam ne ñooy saytu garab yi ñu di leen fay weeru dee loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaanal bu baax suñu Moustapha suñu borom gën ko yàggal te wéral ko ba moom lim ci yéene lépp yàlla na ko am ak mboolem bokk yi mu ko àndal waaye di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha yàlla na lépp sotti ci barke Serigne Touba kàddu yooyu lañ doon soññee rek ñu ngi jéglu baax wasalaamaaleykum. fii ñu taxaw ci bërëb bi di université Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba waaw kon ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Serigne Modou mu Serigne Abdoul Khadir ci ndigalu Serigne Moustapha mu Serigne Abdoul Khadir ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi nga xamante ne nii teg na ko ci loxo jëwrinam sëñ Moustapha mu Serigne Abdoul Khadir mu féete fii ci université bi lu jëm ci wàllu lépp loo xamante ne daf koy naatal kon sëriñ bi ne woon naa soññee ci mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñoo bokk ci mbooloo mi te doon ci ay membre ñu gën a baral seeni jéego jëm ci liggéey bi te xam ne ñu ngi ci suba ak ngoon guddi ak bëccëg tooguñu benn yoon ba tey jii ñu ngi fii ci université bi doon saytuwaat liggéey bi nekkaat doon àggale yenn bâtiment yi nga xamante jot nañoo noppi te sëñ bi tegoon ko ci loxo sëñ Mourtada ngir mu saytu ko gannaaw loolu it sëñ bi nee na ñu xamaleen mbooloo mi ñi nga xamante ni ñoo bokk ci liggéey bi tam ne leen lu toll lu dox diggante Thiès ak Mbour ak Mboro
fenn fu ci nekk bërëb yooyu am nañ fa ay pépinières yoo xam ne am nañu fa nekk di ko saytu ngir lépp ñu waajale ko bërëb bii. kon loolu it ñu ngi koy xamal ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci mbooloo mi képp kuy dégg suñu kàddu yi te nga xamante ni liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na la te lii di naatal université bi ñor la na nga ci tabbal saw ñaq ak sa pasteef maam lépp loo xamante ne nii xam nga ko ci moo xam-xam la wala matériel wala lépp loo xamante ni daal dana jagal liggéey bi ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu nga tàbbal ko ci. am na numéro yoo xamante ni dina affiché ci écran bi képp ku ko gis boo ci wootee loo bëgg a xam ci liggéey bi dañ la ko leeral. kon ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax jërë ngeen. di leen sant ci teewaay bi ñu teew fi tey ñu ngi ci biir université bi ànd kook kuréel gi nga xam ne ñoo kuréelu naatal Touba ñu ñëw fii ci université bi ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey boobu ñu war a jëmbat ay garab fii ci biir université bi ndax garab day loo xam ne si li dafa am solo lool ci dundu doomu aadama waxuma la sax ker gim la mën a jox ak seral gim la war a seral sa yaram ak neex a nekk gi nga xam ne moom nga war a nekk ci béréb bi nga nekk waaye da lay jox li ñuy wax source de vie muy oxygène bi garab yooyu ñoo ñu koy jëfandikoo kon nag mboolem liggéey yu bari yi ñuy def yépp bii bokk na ci liggéey ci ëpp solo kon bu ngeen ñëwee fekk nu fi dañ ci sant bu baax a baax a baax a baax di sant suñu waajur yi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi jiite ko danañ ci bëgg lool ndax noonu seeni taalibe lañ seeni soldaar lañu kon bu ñu ñëwee yàlla baaxee nu fekke ko loolu dañ ci sant bu baax a baax a baax kàddu yi sax mënoon naa ñàkk ndax jëwriñ ji mooy Sëriñ Murtala waaye yoon yi ni muy doxee rek loolu la gis mu ne bu ma xasee teew moom du yëkkati kàddum kon nag loola day wane cër boo xam ne joxe na ko kon mu ñun wax yooyu mënoon naa ñàkk waaye nag ginnaaw loolu la te it cër ba mu ci am laa ci am rek noo bokk mbir mi di ko liggéey kon nag di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne si la ñuy def ak mboolem kuréel gi ak fu waay mën a nekk ak noo ci mën a jàppe rek loolu dafa am solo ndax li ñu fi def comme ni ma ko waxee woon léegi rek lu ñu fi def lu mu am solo garab da cee bokk ci li ëpp solo ci dund doomu aadama kon nag bu ñu fas yéenee di ko def ñu ngi ñaan yàlla rek lépp luñ ci jublu suñu borom may na ko ban liggéey ko ni ñu ko bëggee liggéeyee yool tey suñu borom defal na ci tuyaaba ju mag a mag a mag a mag ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal aw añ kon nag liggéey bi ñu ci def sàkkuwoon ci lenn lu ngërëmul Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla defaral yaakaar nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag ñu ngi sant mbooloo mi yëpp di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mourtala ak turu sëñ Moussa bi nga xam ne si la mooy suñu waajur di suñu kilifa te jiite liggéey bi ne ko xamal ne ko daal noonu moom ñi ngi seen ginnaaw seeni ndaw lañ seeni soldaar lañ lépp lu ngeen bëgg rek ñu ngi ci suba ba ngoon amuñu leneen la ñu soxla ñu liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ mooy ñor te jooju lañ fas yéene ñu ngi ñaan ngeen ñaanal nu yàlla may nu ban am ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi ñuy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.